bi tey waxtaan bi am na solo ni mu préparé daanaka wax ko waaye dafay njëkkalante ak temps bi waxtaan bi yëpp ñu ngi ko tënk ci ayaa naas xallul hadla waqfu muhammadan bàyyi ma wax loolu wa illa taraw ni dahra jadda baraay bàyyi ma ne nit ñi bàyyi leen fontu te ngeen xencu yonent bi wa ngeen bàyyi fo bàyyi di xalaat nu mu leen neexee di def lu leen neex ci lislaam te ngeen xencu yonent bi li mu wax ak li mu daan jëf wax na ci waxam ne jikko mooy looy wax wala mooy looy jëf jikko lu rek la li ngay wax wala li ngay jëf lu ci feeñ rek tam nekk ci yow rek mooy sa jikko comme nag yàlla yonent bi la defar mu pare bàyyi nee na man gis naa yonent bi te bàyyi lépp lu mu wax dëgg la nee na jihaaran laqiitu lmustafa bi uruji ila allahi min dal kawni waxta uluji jalilan jamilan kaamilan wa mubashiran li darki muraadi alabdi waxta uluji jazila nawali jaabiran jaamian hudan aluudu bihi fi madxali wa xuruji bàyyi mu ne damay rañaani jëm ci kaw pays bi yàlla bi nii laa gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ma la gisee nga ne ko nu mel mu ne nit ku màgg la waaye nit ku taaru la ku bëri ay may la waaye li ma ci gën a neex mooy bi may dugg xam na li ma tax a dugg ci biir pays yàlla bi ma génnee itam li ma yàlla jox xam na kon kooku ku mën la mu ne ku bëri ay may la ku mën a jàng dammi nit la nit lii dammam ci moom mooy jikko ju yàqu bu fekkee da ngay fen loolu damm la ci nit su fekkee da ngay jëw damm la ci nit su fekkee da ngaa añaan loolu damm la ci xoli nit su fekkee da ngaa bëgg ku la yéem loolu damm la ci nit su fekkee munoo topp yàlla bu fekkee yëfi yàlla neexu la yooyu yëpp damm la ci nit ki mooy loolu nekkut ci yow lu gaar la bàyyi mu ne loolu ki ko dàq jàng ci àddina mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaabiran jaami'an hudan dafa mboolem njub yi bàyyi na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la mel kon li tax sëriñ bi imam Hasan jël ayaanaas xallul hazla waqfu muhammadan dafa bëgg a wax rek ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy seule solution bi nga xam ne pour être humain li ñuy wax nit ak nite pour mu am taxawaayam ci kaw ak li tax yàlla bind ko il faut mu dem ci loolu waxi yàlla la bàyyi way bi mu wax ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir yàlla nee na bu ngeen bëggee référé wu su ngeen bëggee royukaay na ngeen ma royal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ni mu meloon wa yaxmilu kallal kulli li dayfi mukriman yuinu ala daraa'i lil xayri jaaniba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam masta nangoo gis nit ku sonn yonent bi musul nangoo gis nit ku tawat wala ku nekk ci xat-xat gis nga nettali na fi xale bu mu romb rek ñu yónni ko mu réeral xaalis bi mu ñëw jël xaalisam jox xale bi pour xale bi génn ci xat-xat boobu mu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosul bañ nooteel gis nga bi mu demee ba am état islamique mu xam ne yeneen buur yi saay-saay lañ ku ci nekk daf lay bind leetar ne la kaay nga uyu lislaam soo mënta gëm ñoo la ëpp doole fuuf da nga bàyyi ñi ngay noot te itam nga joxe li ñuy wax impôt soo bañee ñu dem soogu la parce que bëggul nit di noot nit moo tax mu wax benn xutbaam ne yaa ayuha nnaas inna rabbakum waaxid wa inna abaakum waaxid ala la fadla li arabiyin ala ajami wala li ahmara ala aswada illa bi taqwa xayrukum inda allahi atqaakum mu ne yéen nit ñi na ngeen xam ne seen borom kenn rek la kii yàlla seen baay kenn la muy aadama amul joolaag pëlëg sooseeg mandinkaag yépp ay xeet la yàllaa ko def mais ñun ñëpp bokk maam benn waaye daan na ma wax ne ku leen ne maa la gën maam ne ko maa ngi lay xaar ci aadama sama maam moo gën sa maam ne ko jërëjëf maa ngi lay xaar ci aadama ba xam ndax moom am na beneen maam bu bokkut ak aadama kon ñun ñëpp bokk maam ñun ñëpp bokk maam ndax
yonentu wax na ne kullukum min aadam wa aadam min turab yonentu bi tekki ne nit gënul nit arab gënul ajam nee na ki gën ci ñun mooy ki gën a ragal yàlla ma ne yàlla muus ngëneel gi sax xamee wuñ ko ci ñun yàlla wax na ne xayrukum inda allahi atqaakum ki gën ci yéen ca fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla te ñun ñi ñëpp kenn xamul kan moo gën a ragal yàlla fa yàlla kon bàyyi daf ñuy delloo ci yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom yonentu dafa wax ne yonentu lahu zimaami wa maali gayrahu wa lahu aqli wa ruuxi wa maali minhu min nasabi yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo moom sama noska moo moom sama alal ak li ne fi man lépp lu nekk ci man samay kër samay doom sama xam-xam sama lépp yonentu bi ma ko moom ak lépp loo xam ne sama askan la yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moom dem na ba wax ne xaali ma al Mustafa la aqra yudrikuhu ni ma mel ak yonentu bi xel mënu koo jàpp moo tax bés toog na ne alaa layta shi'ri kayfa ahdiya indahu wa inna lahu indi la ahdun muwaththaq yàllante woon ma xam yonentu man nan laa mel ci moom naka laa mel ci moom man de xam naa ne am na ci man kóllëre bu dëgër a dëgër ndax lépp luñ ma tànnaloo loo xam ne mooy jege yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam jël naa bàyyi rek moo taxaw di wax ci kanam yi borom xam-xam yëpp ne guddi gi yonentu moo gën beneen guddi gi dul moom bi ko paaga sama laajee mu ne ko guddi gi laylatul xadr yi màgg na waaye li tax mu màgg mooy alxuraan la wàcc ci moom ba pare ay malaaka tanazzalul malaa'ikatu wa ruuh mais guddi gi yonentu bi yonentu moo wàcc ci biir guddi gi te bu yonentu wàcc toog alxuraan du wàcc kon bu ñuy gis alxuraan bay jàpp ci moom yonentu bi moo fi ne kon kay yonentu bi guddi gim juddu yaakaar naa ne macha allah mu ne ko prononcé bi ko yàlla wax ci alxuraan nag mu ne yàlla su waxutoon ne laylatul xadri xayru min alfi shahr kenn du ko xam mais yàlla bu noppi woon sax ci guddi gi yonentu bi juddu sax ñun ñëpp danañ xam ne guddi gi am na ngëneel kon loolu dafay tegtale na ne ñun bàyyi ci yonentu bi la ñuy yëngu lan la wax bi daayiri shar'i wa nuuril mubiin rabbi saalikin ci sariya bi ak leer ci lay yar képp ku soobu ci man topp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ba jeex ci moom tàkk bàyyilu ko dara turam yi moom lay tuddee doomam bi nee na fa asmaa'uhu a'lamu ashqaasi ildati fa ma tarani fa rasulu damiri turam yi moom laay tuddee sama doom bi nee na muhammadun amdati muhammadun wazari ana tufayliyahu wamni musammaahu nee na muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci laay sukkandiku muhammad mooy sama jaraaf moo may dimbale man maay xaaraan katam man lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am rek bu lekkee pare na ma jox wax na sax beneen wax ne ugaadi sabuha inda afdali mursalin wa man bi rasulillahi lam yaxsha jalmada tawalla rasulullahi amni fa lam yazal yusaiduni dari fa sirtu mumajjada nee na su ma xëyee maag yonentu ñooy bokk ndékki chaque jour man ak yonentu ñooy bokk ndékki ugaadi sabuha inda afdali mursalin nee na koo xam ne nag yaa yonentu yooyu lay bokk ndékki doo ragal mbër Cheikh Ibrahima kon radiallahu anhu du morom ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lu nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu sëriñ bi wax pour rek ne nañ buur dem ci yonent bi topp ay jàngaleem wàcce suñ bopp jàngale na modeste bàyyi wax na ne wal taku axaa tawaaduin na nga nekk borom ak modeste wàcce sa bopp fa lasta bil wadii fi taxaadui nit du wàcce boppam rek torox léegi nit ñi dañoo foog ne da nga naan nit ñi il faut nga yéegal sa bopp pour nit ñi yéegal la sa niveau déedéet yéeg niveau ci nit ñi nag yéeg niveau ci yàlla moom ndax ku yéeg niveau ci yàlla il faut que nit ñi dañ la yéegal waaye ku yéeg niveau ci yàlla yàlla wàcce la il faut que nit ñi loolu mu yàgg dañ la wàcce moo tax bàyyi mu ne nga wàcce sa bopp fi tekkiwul ne da ngaa torox yonent bi war a borom xam-xam ne man tawaadaa lillaahi rafaahu llaahu képp koo xam ne dafa wàccee boppam te yàlla rek tax yàlla yëkkati kon yonent bi fu mu daan toog rek mi ngi wàcce boppam bàyyi na daan wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na dëbb daaxe ay yéreem wali thawbi yarqa'u daan na daax ay dàllam wa yaqsifu na'lahu wa yaqta'u lahman daan na fekk jabar yi ñuy dagg yàpp mu ñëw ci biir waa ñuy daggal leen yàpp wa yamzaxu lil ahlina daan na toog waa këram di foo ñuy ree yasuuqu sihaaban wal aswaaqu turfaw
daan na toog ak sahaaba yi ñuy dégg baatam muy yëkkati ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la meloon ànd ak ne yonentu la léegi nag li xew dañ lay tëj ne il faut nga tëju parce que waroo raar ci biir bëti nit ñi ku war a jëriñ nit ñi il faut nit ñi gis la moo tax Cheikh Ibrahima daan na wax ne benn bés daan na am na ku wax ne ah man de sëriñ boo xam ne tukki rek avion yi bàyyi julli ba pare ne dégg naa ko ne sëriñ boo xam ne tukki rek avion yi donc kooku man lay wax ndax man rek maay tukki sëriñ nag bu fekkee sëriñ nga ñu taggee la dooy génn mooy yow kon l'islam bi jëriñoo ko dara ndax yonentu yàlla joxu ko l'islam mu toog rek Màkka danaan wër ngir tasaare l'islam képp kuñ ne sëriñ nga ñu lay xas ñu lay taggee da ngaa mën a toog ci kaw der bi léeg-léeg gis nga sa waay kay sëriñ la boo xam ne du jug ci kaw der ba waaye kuy jubee ci yow wala ñu ne aaju bu faya waay yóbbu mu faju taxul mu doon sëriñ de ñaankatu yàlla du sëriñ sëriñ mooy koo xam ne mission bi yonent bi amee woon moom ngay amee bàyyi dem na ba Pékin ca Siin fekk fa saxaabu boo xam ne Saad ibnu Abi Waqaas nañ koy wax bàyyi mu ne la ko fa indi woon mooy tasaare lislaam ñëw fa laajte ko ñu ne ko moom mi moo tëdd fii bàyyi ne ko alayka salaamullahi ya Saadu innahu ataaka xifaafun yarjiuna thiqaala ndax kon diine ji dañ koy gàddu rek toog ci suñuy mbaar ñu naan borom mbaal mi wala ñu naan la borom der bi ñi naan la borom nangam kooku dañuy xam ne borom foofu rek nga waaye ku bëgg a liggéeyal yonent bi da ngay def li Baay wax nee na faxaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qattu kalala bi kawlaxa tawran aw bi yoofin wa marratan bi parisa daari lfasixina kusala bi belgique yowman summa yowman tajawulan bi qahiratin abgi hunaka jamala tarakshi biha xallaftu ala mawaddati humu nasaru dina nee na wër naa wër ba ma yëg ne Kawlax mi ngi maanaam ma xat abantar di xaal Kawlax di ma woonal na bàyyi nag sori nga léegi lan moo tax damaa bëgg a tasaare diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon mission kon yonent bi ku ko doon faw nga génn tasaare diine bi léeg-léeg gis ko naan la diw moo doon yonent bi waaye dafa làqatu imagine loolu ndax loolu wax la dafa civilu diw moo doon yonent bi waaye daa làqatu ma ne ko kon ñun nañ ko bàyyi mu làqatu ñun te ñu ngi koy xaar ci li ñu fi bàyyiwoon indi ñëwoon na fi indi julli ji ne nañ ci ne ñi ngi julli ñi ngi woor ñi ngi aju Màkka ñi ngi gëm ñi ngi baax comme dafa làqatu ñu ngi koy xaar lim indi woon ñu ngi ci Cheikh Ibrahima moom bi mu doon yonent bi daf ne faa nga ni dàng ne walim laa waay min yow ma aynu Muhammadin salaasiru fii kilimu waay mbootam mi moo dugg ci sama biir moo tax fu mu dem rek diina ji la daan tasaare ji comme nag ñun doon yonent bi rek lañ bëgg dafa ñëw làqatu julli gi mu fi indi woon nag kii moom ñu ngi julli ñu ngi or gëm nañu lislaam ñu ngi ci kon duñu def dara amuñu ko benn problème parce que weddi woon dara leen indi woon Cheikh Ibrahima nag moom daan na génn yokk nit ñi nee na toog naa benn jotaay boo xam ne waar naa fa dugal nit ñi ci lislaam laqantu alaafan lan tuadda kalimata tawxidi fa tuadda ay junni nit yoo xam ne kenn mënu leen a compter sanaa leen baatam yaa ngi dégg tawxid loolu moo nekkoon mission Cheikh Ibrahima jàngale ko sos Medina ci mbootu yonent bi nee na mbootu Medina rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo nekk Medina wax naa ne même taalibe bàyyi sax ci yonent bi lañ jógee laysa lil yawma xalilun xayru ma minka ataani na la wóor ne képp ku ñëw ci bàyyi ci yonent bi nga jógee nee na sama kër yi yonent bi la wa rubuu'i wa qusuur yi sama kër yi ma tabax ba pare yonent bi la yi ma tabaxagul yonent bi la wa huwa bay'i wa sharaa'i su may jënd yonent bi la donte bu dee am na yeneen dégg sax waaye lii dafa neex ba nga xam ne boo jàppee ci moom daf lay won ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la boole moom kon nag ñun amul lu may yonent bésam bii ñun jarutoo sax ñuy sonn di ut ay dalil ak naan gàmmu da baax naa kay boo ko gëmee ñëwoon gàmmu soo gëmul bàyyi ñu bàyyi ba laaxira ak jàmm insha allah yal nañu yàlla wattu aar ñu sàmm ñu ngi gërëm suñu xarit bi teew fi muy Cheikh Ahmed